dañ ci war a wax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Attention, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. xam nga li tax ma koy wax yi nga Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. xam nga keroog gis ngeen ma télé moo wax ne bu yeboo ñu dëgg si biir nekk ñu reyante pour que Sénégal baax parce que ñun fii des fois ça nous arrive ñu jàppante pour que Sénégal baax li ñuy def nii waxante bi c'est pour Sénégal baax waaye ñoom waxuma la obligation de mais ils sont condamnés à être ensemble. loolu damaa bëgg loolu doomu képp ko bokk Pastef na koy wax na koy dox di ko jëfe. on peut pas ñun ñu jaay waa gee ngi new fii ne Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ousmane Sonko génnee ko ci gémmiñam wax ko Diomaye génnee ko ci gémmiñam wax ko ñun suba ñuy renier notre parole. Ils n'ont pas le droit, nous n'avons pas le droit. Et je pèse bien mes mots. ànd bi nag ànd nawle la tam ndax ñun ñii ñëpp ay responsable lañ ñun ñëpp ay boromi kër lañ ñun ñëpp dañoo njaboot ñun ñëpp dafa am ci lu ñu yar ci dignité dañuy yar aussi tam ci ay principe ñun Sénégal ci liñ leen woo ci loolu lañ leen war a yóbbu. léegi nag ñi nekk suñu biir bëgg séparation boobu waruñu leen ko may et s'il faut les dénoncer il faut les dénoncer. s'il faut dire que ñii ñoo ñëw di prôner ay séparation nañ wax ne ni ñii ñooy prôner ay séparation waaye nag Ousmane Sonko est le leader incontesté du projet. il faut que da wax leer c'est important Ousmane Sonko yàlla dogal li mu dogal ci moom nag